waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu 367 muy numéro ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndeke la jaam bi def ba bokk ci xarit borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci ñaan yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan tolloon ci bu yeewu li muy ñaan démb ñu jël bu njëkk bi mooy mu wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah rabbi ighfir li daa di ñaan lam bëgg a ñaan loolu bu ko defee bu waxee rabbi ighfir li jéggal nañ ko bu ñaanee nangul nañ ko ñaanam bu jàppee daa di julli nangul nañ ko ak julleem tey ñu ñëw ci geneen ñaan goo xam ne yonent bi moo ko digle sallallahu alayhi wa sallam Abu Hurayra radiyallahu anhu solo hadis bi mu ne jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne idha istayqadha ahadukum falyaqul alhamdulillahi alladhi aafani fi jasadi wa radda alayya ruuhi wa adina lii bi dhikri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza stayqaza ahadukum bu kenn ci yéen yeewoo fal yaqul na wax ni alhamdulillahi alladi aafani fi jasadi maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma aafiyaal ci sama yaram mooy jàmmal ma ba feebar yaag jafe-jafe yi nga xam ne nit ñaa ngi koy am ci seen yaram yépp moom du ko am nit yeewu ci jàmmam bari na koo xam ne bam nelawee yeewul wala boog feebar la yeewu waale mooy ñi nga xam ne dañoo nelaw jaare fa paralysé wala yu mel noonu yooyu yëpp nit ki nag yàlla defal ko tawfiq
ba mën a nelaw ci jàmmam, mu defalaat ko tawfiq ba ci biir nelaw yi benn feebar dalu ko ci ak yeneen yi nga xam ne mooy dal nit ñi tey bette ci guddi yi, moom yàlla defal ko tawfiq ba nga xam ne yeewu na ci jàmm ak salaam. bu ko defee mu sant yàlla mi nga xam ne moo ko defal xéewal googu. wa radda alayya ruuxi, maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo delloo si ci man sama ruux. xam ngeen ne kii nelaw ruux gi dafay jóg dem, donte nag du jugin goo xam ne maanaam gu matale la. moo tax ak faatu gu ndaw lañ koy tudde nelaw, ak faatu gu ndaw. bu ko defee ruu googu nag ruu moom mbiri borom bi la, borom bi xam ne muy demee. en tout cas dana dem, borom bi bu yeewoo mu indilaatal ko ko, donte nag dem nga du doon dem goo xam ne dafay tàqali ko yaram ba complètement ba nga xam ne nekkatu ca, ndax kon boobaa du dund day dee. waaye am na nu muy yéege, looloo tax ci nelaw di mën a gént di gis ay yeneen mbir ci àlaxira ak ñun seen yooyu yëpp, parce que booba ruuga la. war mu santaat yàlla mi ko delloo si laatal ak ruwam. loolu la suñu borom naan wa huwa alladi yatawaffaakum bil layli, moom moo leen di faat ci guddi gi. moo tax mu waxaat ne wa yumsiku allati fi manaamiha wa yursilu al uxra ila ajalin musamma. ruu googu borom bi delloosi ko, wa yumsiku allati qada alayha al mawta wa yursilu al uxra, wa yumsiku allati qada alayha al mawta wa yursilu al uxra. ruu gi bu fekkee ne borom bi da cee dogal ne day faatu, moom da koy téye di ñëwaat. gi nga xam ne nag dogal na ne faatoogul moom, muy nelaw mu yéeg bu da koy delloo si waat. moo tax mu ne wa yursilul uxra ila ajalin musamma. mbirum roo nag mbirum borom bi la, moom moo xam mbirum roo ni muy demee. kon borom bi moo delloo si rooga, mu sant ko te wa adina lii bi zikrihi, ne borom bi daal di may ma man koo tudd. adina bii fii lim fii firi mooy mu may ko, mu def ko. moom la ñu tudd al iznul kawni. borom bi dafa digle ci sharia ne nañ ko tudd, nañ koy tudd lu bari. digle googu nag mënta nekk lu dul moom borom bi bu ko dogalee jaam bi man koo def. mboolem digle borom bi jaam bi ci bopp moom borom bi moo koy tawfiqalaat mu door ko mën a def, dogalal ko ko, dogal ci moom ak mbaax, dogal ci moom ak gindeeku, daal di koy yombalal mbir ya mu man koo def. kon jullit bi mu yeewoo loolu lay jëkk a santaat yàlla, mooy yàlla may ko muy tudd yàlla. ñu def li mu ko def jullit rek, mu bu doonul woon jullit du mën a tudd yàlla, wala bu ko tuddee tudd ga du ko jariñ, parce que kenn du ko ca fay dara. waaye yàlla def na ko jullit ba pare def ci moom ak xir, def ci moom muy profitoo waxtoom ci tudd yàlla. loolu noonu lu rëy la, jullit bi war cee sant yàlla bu baax. kon ñaan gi lu jara mokkal la, ndax kon dafa mel ni nit ki dafa yeewu rek daal di tàmbali di sant yàlla, di tàmbali fàttali ko xéewal yi ko yàlla defal. alhamdulillahi alladi aafani fi jasadi wa radda alayya ruuxi wa adina li bi dhikri. nañ ko waxaat, alhamdulillahi alladi aafani fi jasadi wa radda alayya ruuxi wa adina li bi dhikri. alhamdulillahi alladi aafani fi jasadi wa radda alayya ruuxi wa adina li bi dhikrihi.
bu ko defee tudd yàlla yi muy tudd bokk na ci premier njariñ li ñu koy indil mooy fas yi seytaane façon ci ak doxam day daal di tàmbalee fecceeku dafa root ci ay xadis yu wér ne nit ci buy nelaw seytaane day ñëw di fas ci ak ay doxam ak ay fas yooyu ngir di ko tàyyelloo ba nga xam ne du mën a jug di jaamu yàlla. ñëw na ci sahih Bukhari ak sahih Muslim Abu Hurayra radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane dafay fas ci doqu kenn ci yéen bu nelawee ñetti fas nee na muy dóor ci fas bu ne daal di ne ko nelawal guddi gu gudd alayka laylun tawil farqud guddi gi gudd na nelawal seytaane day bëgg nit ki di jeexal waxtoon ci ay nelaw parce que loolooy tax ba du mën a tudd yàlla du mën a julli looloo tax mu naan ko guddi gi gudd na nelawal nee na fa in istayqada fa dhakara allaha in hallat uqda waa ji bu jeewoo ci guddi gi daal di tudd yàlla benn ca pas-pas yooyee day daal di nocceeku yàqu na ñetti fas-fas la woon fa in tawadda in hallat uqda nee na bu jàppee beneen pas-pas daal di rocceeku fa in salla in hallat uqaduhu kulluha nee na bu fekkee dafa julli nag ñetti fas-fas yëpp yàqu na maanaam dañ na sëriñciku na kon yëm ko tënke woon yëpp dañ na fa asbaha nashitan tayyiban nafs nee na waa ji daal di xëy nekk ku sawar koo xam ne ku teey maa mbakkanam day teey na muy xalaate baax mu ne wa illa asbaha xabiisan nafs kaslaan nee na budul loolu day xëy bakkan ba bon maam ni muy xalaate du baax xalaat yu bon lay yor ba pare daal di nekk ku tàyyel xadis boobu mi ngi ci sahih Bukhari ak sahih Muslim xadis yi gën a wér ci xadis yi la bokk yii mbir la yoo xam ne yonent bi moo ñu koy xabaar ñu di ko gëm mbirim seytaane ñii mu koy defi ñi yooyu yëpp lu ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaar dañ koy xam gëmee ko noona di ko moytu bu baax a baax pas-pas yooyu seytaane fas noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe noonu lay amee bu ko defee kon li ko mën a tekki mooy ñett yi mu wax ba ci njëkk mooy tudd yàlla ñaareel ba mooy jàpp ñetteel ba mooy julli léegi nag bu fekkee ne nit ki kon jóg na ci guddi gi daal di tudd yàlla pas-pas bu njëkk ba dañ na mu daal di jàpp deuxième pas-pas ba dañ na mu julli troisième pas-pas ba dañ na bu ko defee kooku am na tawfiq bu fekkee nag dafa nelaw rek continuer pas-pas yooyu yëpp moom da cay continuer des bu demee nag continuer ba far sax fajar jot te jugul kooku moom yonent bi xabaar ne seytaane dafay tuur ndox ca nopp ba mooy day saw ca nopp ba moom kon ñeenti mbir la boole mooy ñetti pas-pasi seytaane ak sawum seytaane ci nopp bi nag teg kooku moom musiba dal na ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tudd fa moom waajoo xam ne dafa nelaw ba xëy suba yonent bi ne daaka rajulun baala shaytaanu fi udunayhi aw qaala fi uduni nee na kooku seytaane saw ca ñaari nopp ya wala ca nopp ba loolu ci riwaaya mooy ci sax kon loolu da lay wan ne moom ñàkk jug fajar kooku musiba la kooku day wane ni nit ki seytaane da koo gañe dëgg gañe
ba pare it man na ko dëgg-dëgg man, ndax dem na ba àgg ak moom ci di lu toll ne ak julli fajar di ko raw. loolu tax ki nga xam ne da dul yar ak njabootam ci jaamu yàlla yii dem ba waxuma la azkar yi, waxuma la jóg di julli guddi, waaye jóg julli suba sax duutuñ ko def. kooku la muy firi nag mooy fopp nag njabootam jébbal seytaane, fopp nag njabootam jébbal seytaane. kooku ndax bëgg na ak njabootam sowewu, ndax bëgg na ak njabootam dugg àjjana, te mu leen di def looloo xam ne moom mooy yoonu sawara wu biir dem bay bàyyi julli fajar, kooku mooy yoonu sawara wu biir. yàlla nañ ci yàlla musal. kon képp ko yorum njaboot na ngay xëre ci jox leen ñuy lekk, doo nangu ñu xiif, xër ci jox leen ñuy woon lu ñu sol, doo nangu ñu rafle. war ngaa fexe it ba aar leen ci seen diini, doo nangu seytaan di leen gañe. waaye bàyyi njaboot gi rek ñu mel ni njabootu kanaar nga xam ne ñoom ñoo lay jiital, fu ñu jëm rek nga jëm fa, lu ñu wax rek nga wax, lu ñu bëgg rek nga fekk leen ci. ñu dem ba àgg ci di mën a nelaw fajar duñ julli ji, te moom borom kër gi moom bu heure bu jotee mu jóg julli, amaana sax mu mën a dem ba jàkk ja julli ji. bu ñëwaatee te daal néegam nit ñi nelaw ba jant bi ne dang ñu jóg kuy këpp-këppal door a këpp-këppal bu ñëwee nuyu ko jox ko ndékkeem mu ndékki dem yoonam, jàpp ne moom mi ngi ci jàmm. déedéet bu ëllëgee yàlla daf ko koy laaj. njabootam googu nga xam ne noonu lañ mel. ñu bari li leen ci dal mooy dañ dul yar njaboot gi ci bi ñuy doon gone, wala boog dañ leen di yar ci seen sago. njaboot gi nekk ci ba ñuy doon gone lu leen neex ba xëy màgg ca làggi nag ci ñàkk julli. gone doo xam ne kenn du ko yeemu julli, ba muy gone kenn mus koo yeemu julli, muy màgge noonu di màgg noonu ba xëy doon mu kallafum lëm. boo ko bëggee yee day bañ, parce que tàmm ko te yëruñ ko ci. boobaa noonu lay continuer ne far nag làgg ca, mën naa dem moom ba doon magum jëmm sax te fekk moom fajar moom xalaatu koy julli, ndax ba muy gone lañ ko tàmbal. loolu kon musiba mu rëy la. ci wàllu jigéen ñi it sàggante gi day am foofu lool. kër yu ci bari amaana góor ñi dañuy faral di jóg, waaye jigéen ñi foofu sàggante gi dana faral di am. kon nag na ko ne jëlaat responsabilité ñu jéem a yaraan njaboot gi ci l'islam. bu heure julli jotee ñu jóg, ñu yee ñépp ñu jóg, julli gi ñu def ko muy lañ gën a fonk. kon fii la ñuy yamandiku tey insha allah boo liggéey ñu ñëwaat ci ñaan yi nga xam ne ci joor a yeewu moom lay ñaan. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة